yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Jóob lu war a lekk di fat. waaw boo xoolee doomu aadama yi ni leen suñu borom bindee dafa wuute bëri na si doomu aadama yi ñoo xam ne seen put seen bulu moo sew xat ba nga xam ne tey bu ñu bëggoon naan ay comprimé sax dana ko naan ay yoon mu door a jàll. am ñoo xam ne tam nu mu bindoo tey ñu lekk coroxaan daf leen di yomb am nag ñoo xam ne tey mën nga di añ fot ci lax ci yeex wala di lekk ndawal fot nga xam ne am na fot boo xam ne moom seytaane moo koy def. D'accord. am na fot boo xam ne moom seytaane moo koy def ndax da ngay gis ñoo xam ne bu ñu fotee ci ndawal suñu amul dëgg koo xam ne moo leen koy moccal mu génn soo moytul fa nañu jaaree faatu fa yàlla aw bu dee nag koo xam ne dafa fot te fekk du seytaane mu bëgg mu deñ day fexe jël ci ceeb bi muy lekk wala ut kaas jàng ci saalaali Muhammad waalaali Muhammad xaa imun daa imun jàng ko ñetti yoon bu ko ëffee ci li muy lekk moo xam ceeb la doon lekk ba fot wala mu doon naan ndox ba fot moo xam yax moo ko fot wala lu mel ni ki yooyu boobaa dafay jàng loolu bu ko naanee rek insha allah fot bi dina deñ bu dee nag koo xam ne seytaane moo ko fot nga xam ne bëri na ñoo xam ne loolu bu leen dalee dafa leen di yóbbu àllaaxira boobaa lañ ciy baaxee nit ki ay sunguf lay doon yoo xam ne su ko compee teg ko ci làmmiñam bu ko naanee rek dangay gis lépp loo xam ne dafa nekk ci biiram te seytaane ndax fi ne am na ñoo xam ne am na seytaane yoo xam ne mën nañoo jaaree ci nit ki buy lekk ndawal rek maanaam fot ko bu ko fotee loolu mën na koo rey bu gaaw wala bu ko rey bu gaaw itam du yàgg tuuti mu gàllankoor ko. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.